salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Al non tey dama kontaan si Pape Alé Niang parti bi lay maye jël bale bi bale bu set wecc buñ la joxee ndombal tànk jox la ay responsabilité boo xamante ni dañ la koo jox ndax da nga ko mérito da ngay wane sa bopp si loolu ba askan wi xam ne wane nga si sa bopp askan wi xam ne ku bëgg askan wi la kooku mooy Pape Alé Niang Pape merci beaucoup yaay bandi Pape boo tax yaa xam solo weer yi Pape diggam naa la Pape ne kenn ku nekk def ni Pape Alé Niang dama seetaan le président Ousmane Sonko seetaan président Bassirou Diomaye Faye seetaan Abass Fall ma am jàngat bu ma def nag xaw ma ndax yéen patriotes yi bàyyi ngeen xel si jàngat bi ma def nii ma ñëw si le président Diomaye le président Diomaye président Sonko dama ko gis mu dem sortie bi nga xam ne si la invité woon xale yi muy ñaxtu ñoom ñoo yor pouvoir de ñoom ñoo nekk si pouvoir bi mais muy ñaxtu mu ne naka la réew mi di doxee te ñi doon àtte ñu leen doon wax def leen ngeen di def ñooñu nekk si si ba léegi ñu ne fi dañ leen a war a bale waaw man ma ko toog xalaat ma ne le président Ousmane Sonko si kan lay ñaxtu ak kan lay waxal encore ma si toogaat ma seetaanaat ko ndax ñun si Sonko lañu war a ñaxtu ñoom ñoo yor pouvoir mais da ngay xam ne ñoom yoraguñu dara da ngay xam ne ñoom lu tuuti lay yor si pouvoir bi actuellement nii ndax Sonko bi doon opposant di dénoncer moom moo taxaw woo ndaw ñëpp ak sénégalais yëpp ñu jàkkaarloo moom muy dénoncer beneen bi mu dem si suuf si géej gi ni ñu daggee géej gi foofu sa Dakar jaay ko muy ñaxtu naan fii jaay nañ ko fii dagg nañ ko ma ne war président Ousmane Sonko si kan lay ñaxtu ay messages yi muy jox askan wi la mu demaat Colobane mu ne lii di xew Colobane moom si réseaux sociaux yi la ko gisee yéegu ma ne le président Ousmane Sonko ñun li ñu daan ñaxtu jëmale ko si état moom muy ñaxtu jëm suñu kaw ñun kon suñu ñaxtu fan lañ ko war a jëmale déglu leen ma ne ma seetaan Abass Fall mu ne président Bassirou Diomaye Faye dañoo bëgg dund bi nga yokk dund bi nga wàññi baax na waaye li ñu gën a ñor mooy ñu àtte ñi rey ak ñi def ñaawteef ak ñi sàcc ma ne Abass si kan lay ñaxtu tax ñun suñu ñaxtu si Abass député peuple bi la ñu war a dem ñoom Abass Fall léegi Abass mu ngay ñaxtu si président de la République président de la République Ousmane Sonko Diomaye Faye ñoom ñu ngi ñaxtu si askan bi thank you léegi nag question boobu yéen a koy réponse man nag dama gis ne système bi moom moo fi nekk benn garabu xay bu mag la boo xam ne gor nañ ko mu daanu mais garab gi reen yaa ngi si suuf ñooñu ñoo tënk réew mi yor réew mi ñoo nekk si ñoo nekk si consulat yi di saboté nag ak ambassadeurs yi di saboté liggéeyu président Diomaye mooy la xewoon France actuellement nag gis ngeen li xew si passeport yi dëkk yëpp ñu ngi am problème mu passeport parce que ña fa nekk ñooy bloqué mbir mi pour saboter ñun ñu mer attaqué Diomaye attaqué Sonko. yemul si loolu de gars yi nga xam ne dañuy saboter secteur boo xam ne rek ñoom ñoo ko gérer rek actuellement ne ñu ngi fa di saboter gerte gi gis ngeen Mbàkke gerte gi ñuy séddale ñu dem jël gerte jiw bu bon boo xam ne depuis ñeenti at juróomi at nee nañ gerte googu ñu ngi koy séddale Mbàkke ministre bi mënul nekk dëkk yëpp mënu fa nekk mais kemb gu bon lañ leen jox nga xam ne boo ko jiyee di sax loolu yëpp si saboter la. comme ñoom ni ñu doon bu ñu bëggee daanee pouvoir lu ñuy def rek doole bu ñu am rek dañ koy utiliser pour saboter léegi nag si biir sabotage boobu noonu mooy système bi 1960 ba léegi la fi nekkoon système boobu nag dindi ko toxal ko du yomb comme li ma wax rek ay reen lañu yu yàgg si réew mi ñoo yor alal ji actuellement ni ñoo yor si bi ñoo nekk si consulat yi ñooy ambassadeurs yi léegi kan la ñuy ñaxtul ñoom ñoo nekk assemblée nationale actuellement ni léegi ñoom le président Ousmane Sonko léegi si ñun la ñuy ñaxtu ñun parce que gis nga dëkk yi avancé yëpp dëkk yu mag yëpp bu ñu bëggee def lu rëy population bi ñooy jóg demander loolu état bi ñëw accompagner leen pour ñu mën a daane système boobu lan la population bi war a def gis ngeen assemblée nationale la fa war a am ñoom ñu ne dañuy woote loi boo xam ne pour Bassirou Diomaye Faye président du mën a tas assemblée nationale ba léegi loolu lan mooy saafara si ak li ma wax ni yëpp mooy population bi jóg dem assemblée nationale déjjate député yi won leen ne peuple bi ñoo moom léegi loolu nag mooy déclencher li nga xam ne ñun loolu lañ bëgg parce que le président Ousmane Sonko ñoom ku leen xool ku leen déglu rek xam ne am na lu ñuy dund lu métti lu ñu xamul ñun askan bi parce que ñoom ñu ngi ñuy jox ay message léegi assemblée nationale bi ñooñu nekk fa li ñu bëgg mooy continuer baare liggéey bi continuer di saboter comme li am si conseil yi li am si ambassade yi ak li am si secteur yëpp nga xam ne ay pour saboter état bi la léegi même yow booy uti këyit amoo këyit sax da nga naan noo ñii waa lu tax jëlewuñ fi ñii mënuñ leen fi jëlee parce que dafa am lu leen baare téye leen ba léegi parce que 1960 ba léegi dafa yàgg ñaata dooma si juddu ñaata nit si am ay sëtaat ñooñu ñëpp at ñu yàq temps boobu ñu yàq ko réew mi mënuñ ko defar sax si ay ñaari at ñetti at ñeenti at sàkkantuma ñetti weer
moo tax ñun sax dugal nañu si diaboliser ñu suñu biir ñu naan non gars yi waaw lu tax duñu laal fii gars yi naa di dal seen kaw ba da ngay gis yenn ñoo xam ne dañu wooyee seen bopp patriote sax wala ay combattant di mer di aalu loolu yëpp saboté bi mooy dugg si suñu biir. gars yi nañu dal mais nañu dem xàll yoon wi woote ay manifestation gassa bi faw ñu continuer ko ñu ak député yi nekk assemblée nationale pour gars yi mën a soppi dëj fi système bi atte ñi rey xale yi atte ñaawteef gi barki alxuraan faw waa assemblée nationale gi ñu génne leen jox ñoom le président Ousmane Sonko pouvoir bi yoruñu pouvoir bi lu tuuti leen ci yor lobby yi ak saay-saay si ñu fi doon xeex démb ba barki démb ñoom ñoo fi nekk yore dëkk bi di saboté nag ndax Ousmane Sonko buy ñaxtu si kan la war a ñaxtu Diomaye buy ñaxtu si kan la war a ñaxtu député Abass Fall buy ñaxtu si kan la war a ñaxtu ñun fa ñu war a ñaxtu ñoom ñu ngi ñaxtu si ñun loolu nag ay cax la dañoo war a jóg dem assemblée nationale population bi yëpp ñooy xàll yoon. bi may daanelee sama vidéo bi nag mooy patriotes yi nga xam ne commencé woon nañoo mer ñenn ñi naan voilà ñun xeex bi ñoo ko xeex ñoo ne si kaso bi surtout ñuy prisonniers politiques yi yéen ñi nga xam ne ay prisonniers politiques ngeen ñun ñëpp ay prisonniers politiques ngeen lañu. parce que ki newoon kaso ki si bitee ko génnee bu leen fàtte ne dëgg la dem ngeen kaso njaaraama da ngeen doon xeex pour seen réew waaye ñun ñi newoon si biti ñoo leen génne Ousmane Sonko génnewu leen Macky Sall génnewu leen dañoo teg Macky Sall pression boo xam ne pression boobu noonu mënatul woon dem bitim réew dëkk fa mu yaakaaroon nga xam ne fa la papaam nekkoon muy France sax bu fa demee day daw delluwaat Sénégal pression boobu ñu ko tegoon si national ak international surtout diaspora moo tax Macky Sall delloo avance ba ngeen mën a génn si kaso bi moo tax yéen bu ngeen di aalu di mer si problème mu liggéey ba da ngeen di fàttaliku si ginnaaw da ngeen daan liggéey di taxale ba pare jël si li ngeen di am di ko def si xeex bi di ko xeexee ba pare loolu moo gënoon métti fi ñu toll kon kenn ku nekk nekkal si li nga nekkoon man nag comprendre naa leen kaso boo fa nekkee sa xel day tëju parce que sa xel maa ngi kaso sa bët yaa ngi kaso sa nopp yaa ngi kaso léegi nag moo tax lu bëri du ngeen ko xam da ngeen a yàgg si kaso bi si ñu si bëri te xeex moo leen fa dugaloon xeex pour seen réew léegi nag lu bëri da leen a raw lu bëri du ngeen ko xam moo tax bu ngeen génnee ñun dañ leen di comprendre mais bu leen jàpp ne xeex bi yéen a ko xeexoon ba dem kaso mais dafa am ñu ngeen doon àndal di xeex nag toujours bu amee am na ñu dee ana ñooñu ñi dee ana ñu ku xalaat ku dee rek yow doo wax waxi dem kaso métti na nag waaye gënoon naa métti kon nañu muñ te dem si tool yi bay yi te bañ a am complexe rek moo ñu sonal bu ñu am complexe liggéey benn liggéey bu ñu am complexe def dara parce que adduna bi dañoo dépassé complexe benn président lañu amoon te du exemple bu am complexe muy Macky Sall kon ñun waruñu am complexe ñun suñu njiit suñu leader le président Ousmane Sonko amul complexe te kenn du ko napp te kenn du ko teg pression kon yéen prisonniers politiques yi comme ni ngeen koy waxee yéen ñi nga xam ne da ngeen demoon si jeel bi ñun comprendre nañu même Sonko sax dafa am lu bëri lu ko raw dafa am lu bëri xamu ko même président Diomaye man dama jàpp ne ñoom dañoo war a jege ñi newoon si biti wala ñu delluwaat si ginnaaw ñu xool li doon am ñu gën a mën a xam fu ñuy teg seen tànk waaye ku nekk ku dugg kaso rek Sénégal la fa dugal waaye ku génn kaso Sénégal la génne kaso te ñun ñooy Sénégal bu leen fàtte ne ki dem kaso de ñun ñoo la génne ñun ñi si biti kon bu ngeen génnee fekkaat ñu bu ngeen xoolee diaspora ñun ñu bëri engagé woon na jël ay nit yi newoon si kaso bi yor seen i dépense kër dañ ko doon def pour Sénégal kon ñun Sénégal moo tax ñu doon xeex bu kenn waxati xeex bi li ma si xeex wala li ma si def la combat continuer ñu gagné ko ngeen xam ne système bi jëlee ko fi yombul man nag du ma xuloo ak yéen du ma meroo ak yéen samay nit ngeen parce que dama comprendre ne da ngeen a xamul kaso boo fa nekkee doo xam lu bari ñun ñoo newoon si biti ñun ñoo xamuñ lépp nag waaye ay góor yàlla ngeen góorgóorlu leen gën a dëgër diabolisation bi yëpp ay xeetu yàq la rek dañuy am ndam incha allah nañ leen jàppale ñi jotaguñu nguur gi boo xoolee seen discours rek nga xam ne ba léegi am na lu ñuy yóbbu te jotaguñu kan moo leen koy jox ñun nañ continuer gatsa bi ak ñiy ne fi ñu delloo si ñu leeral ñi ñu rey waaye tamit ñu siggil ña dee.